la bëgg. alaaji sama yaay ji. boroom kër la bëgg. waaw. mais nag sama yaay alaaji n'importe qui mënu ko takk. ndax lan. ngeen jéggalati ma dama changer voix bi. yow doomu lay déglu. lu tax loolu. tos bi dafa bëri lu ci ne ci biir. alaaji sama yaay. n'importe qui mënul sëy ak moom. ndax. lu tax. sama yaay nee na bi muy am 11 jàpp 13 ans lañ ko may doomu bàjjanam. cousin am. mariage forcé la. Fama Ndiaye. bëggul mariage forcé. mais ay waajuram yóbbu nañ ko mu sëyi foofu. alaaji nee na sëy naag waa jooju 35 ans. nee na mësta xam luy mbëggeel. nee na maanaam génn gis jigéen xaritoog moom bëggante xam nga mbëggeelu amitié yooyu. waaw. nee na loolu sax sentiru ko moom. waaw. ah ndeysaan. nee na musul sentir mbëggeel ci kenn maanaam amul bi nga xam ne danga koy yëg. waaw. mosu koo yëg. nee na musu ci yëg benn. dundu yëg-yëg boobu. waaw. en 35 ans yoo xam ne de mariage. mësta yëg loolu amul xarit du góor du jigéen nee na góor musu ko gis ba bëggu ko jigéen tamit musu ko gis ba bëggu ko kenn du sax wax ak moom wax ju sori même ay propre doomam duñ ko fréquenté seen papa la ñuy fréquenté bu seen papa wàccee moom la ñuy toogal. la yaa ngi dégg. alaaj ñuy dox jamono di dox jamono chimère déglul ba borom kër gi nelaw. bi borom kër gi nelawee alaaji nee na 6 ans xalaatul sëy xalaatul mbëggeel mi ngi ci yeneen. cey. waaw. alaaji ñu toog ba benn jamono benn nit gis ko bëgg ko. très bien. di ko wax ba moom it muy sentir na war na mën a bëgg. waaw. alaaji waa ji faatu. mbay tiit na gëstu ma. mais ko faatu rek la ko. waaw man ma ko def. luy waatal loolu la yaay loolu la faam bi wax. fu ñuy faatoo moom fu dëgg dañ koy xoolal. alaaji nee na ñuy demati ba jamono. alaaji doo ma déglu. dama concentré wu ci yow. ñuy demati ba jamono chimère keneen gisaat sama yaay bëgg ko. waxtaan ak parents yi ngir ñu def xalal farata. alaaji kooku faatu. sa faatu gala. sama moom Antulaay booy waxati tës man ñoo fi nekk mu fi naan la eggaleel sa chapeau rek. chimère ñuy demaat ba beneen jamono. gisaat sama yaay booy. bëggante. sama yaay commencé am lu mu yëgaat ci waajooju. jotuñu sax wax ak famille bi mais sama yaay dafa yëg mbëggeel rek jëm ci waajooju. waaja faatuwaat. est-ce que tam du bàyyi bëggante bi. du ñett gi noonu alaaj. seede wu ma de. alaaj bi nga seede na alaaj baama nopp. jamais 203 comme 3 yi. alaaj sama yaay ñëw Sénégal parce que nekku fi moom. alaaj bi mu ñëwee Sénégal xam nga rek. waaw ñoom Mambay. waaw bëggub taqoo. ndeysaan. ñëw commencé di fréquenter. sama yaay. 2 mois la may pa ñëw fréquenter sama yaay pour waxtaan ak mbokk yi pour ñu finaliser mu takku ko. mu dee. may pa dee moom. parce que bu ñu ko defaat mariage forcé rek nga xam ne doon taxaw bëggante waat. kon maa ngi mu ngi ci 4. waaw déet est-ce que duñ ko defaat mariage forcé rek. laaj bu mujj bi Sénégal la amee. am na ñetti at. waaw man de maa ngi mu ngi ci 4. mi ngi ci ñeent fi mu toll nii yow. si te sëy bu façon gul. nee na mi ngi ci ñeent ñoo xam ne. dañuy waxaale rek. ku mu sentir ci yow mbëggeel rek. mbaa nga bëgg a wax ak ay mbokkam pour takk ko da ngay fa. nañ ko defaat mariage forcé. maman. nga xam ne du am. maman café. yaa ngi dégg. sama yaay nag jëkkër la bëgg. léegi ku mu nekk sa fan sa nag. xam nga. cofeel maman bu ma faa de. li ma métti rek sama yaay nee du tardé waxtaane ko. doyen si waxtaanu kan. waxtaane ko du ko tardé. Astafurlah. waaw. chimère. Astafurlah. borom kër la bëgg. doyen si yal na ko yàlla dimbali. Astafurlah. te borom kër gi nag mbay. Astafurlah. wallaahi xolu yërmandeem ci moom. ndax nee na buggul dugg ci nit. billaahi war na dëgg yenn yi lor na donc baaxul. il faut kooku. du am lu mu xam. am lu mu xam. ñaan ba pare.
waroon na sëy ak moom. waaw faaw ñu sampal ko ba noppi. sama yaay di dund lu métti. même ay doomam laa la wax ni yëguñu ko. man lépp laa waaye xaw ma dara. ñii 20 ans ñii 19 ans du leen gis. ndeysaan. ñuy foqati ay këram fii Sénégal. ñan. ay nit ay mbokk borom këram. léegi ñëw na. mais il faut moom góor bu loo gis am na saafara de. ok. wallaahi am na ñoo xam ne buñ ko bëggee. tay mën nañ ko dindi mën nañ dindi loolu. tay moom mën na ne am na ñu ko yàlla may. ok. te jëkkër rek la bëgg. moom jëkkër yi ñaata temps lañ defoon. 35 ans de mariage. ah boobu baax na. moom nag nee na alaaji lu ko dal waa jooju moo ko def. nee na boobu mariage forcé na woon. mais def na ko 35 ans. nee na waa jooju moo ko def loo xam ne c'est que am na sama yaay yu mu wax yoo xam ne man dama ci rus a àgg en tant que doom. wallaahi rus naa ko wax yàlla xam nga loolu mais xam naa ne soxla na ndimbal. mais mbaa yow amoo yéene jël responsabilité pour wutal ko ndimbal yow pour jéem ci def benn man ku ma ne may ma ko ma may la ko de. non moom boo waxee li ci nekk. fi mu toll nii taxawaay boobu bëgg rek. wax naa li ci nekk ku bëgg tamit te wóolu sa mais am na ñoo xam ne am na ñaan gu mën takk soxna si. kii lebet dong de kii lebet ak kii may ndiigu. ki ko bëgg maye. ah waaw ki ngay ndiigu. ah déet man dañ koy xamal may na de. nga ni. dañ koy xamal ah man aw ma xam-xam bu ma dindee yenn yi. bu weesoo bi nga fay micro caméra xam nga ci leneen. si biir mii xam naa nag am na li mu xam. mën nañ ko koo may. kan alaaji nga yaakaar. alaaji borom kurus nga. alaaji man sama àll diisul. c'est la fin du monde de. alaaji borom kurus nga. borom kurus yaa ngi déglu. ñaanuma. borom kurus yaa ngi déglu. mantu ñaanuma. bàyyi ma ne borom kurus yi ñu ngi déglu. borom barke yi borom kurus yi borom àll yu diis yi. soxna ngi waaw soxna ngi. Fama Ndiaye nee na man la mukk. am na numéro buñ ma envoyé de mbaa dafa bëgg jël. jël ma envoyé numéro leeral ma borom numéro bi lu mu bëgg. ok tax naa leen kat. mais ku wóolu day man nga kurus lu dindi li ne ci moom. yàlla defal leen ci ndam jël leen ku mën a jëlal. waaye man Diop damaa diis. sama yaay la sax nag. si mais nee du ma am solution de. pourtant nag am nañu dëgër fit ñoo xam ne mën nañ ko engagé. Sénégal yu dëgër fit yu ko mën a engagé. maam Góor Diop bi laa nga dégg. am na ñoo xam ne tey jii pare nañ pour engagé ko de. mais am nañu yàlla may ci ñaan. yoo xam ne mën nañ dindi li mu nekkee ba pare nekk ak moom. am na. mon frère Habib Mbaye nee na. Habib moom engagé wul kenn. man kii daf maa aaye sax nag. mais mon frère bu jigéen bul laal. ci numéro bi ma jox nee na xaritam la nee na waaw. ah ouais. 78 bii. nee na waaw. engagé na. numéro bi commencé 1. nee na ma ne numéro xaritam la xarit bi nee na waaw. kon day sànq xaritam. léegi xarit bi na ma message moom ci 78 bi. yee day tooñ xarit bi. parce que man du ma fi woo joxe numéro yow mii. lii lan la xam nga day am ay xarit yu la lakkal. ay xarit yu la lakkal. nga joxe numéro bi. ñi naan Sénégal day dóor 20-0. ñi naan Sénégal day dóor 5-0. tey nag laay wóolu seen xam-xam ma ne la. fajal leen ma sama yaay bi takku ko. alaaj ku wóolu sa bopp rek. ñoo faj sama yaay taxale kook li mu nekk takku ko. te yaay manqué wul dara. elle est à l'abri du besoin. waaw elle est à l'abri du besoin moom nee na ay biens. moom dañu ma koy ñaan de kii nee na bëgg naa. waaw. kan ci ku ne am na ñu ma koy ñaan. ah man de sama téléphone ngi ku bëgg na ma wax. waaw paas boo bëggee. sama mag ju baax la. mën naa ko may wala capitaine. sama mag ju baax la mën naa leen ko may maire bi waaw. Chimère. ay ca. ay waay Chimère bàyyi ma waay. mbay dëgg Chimère bàyyi ma. Chimère dëgg mbay yow la koy yéene nag. man déjà man samay at déjà soriwul. te maire mi ngi ci 68. donc nag. presque 70 ans. waaw man samay at man nit tamit man xam naa caatam laay war a maasel. waaw normalement. ah. waaw day ami fay nee na bu ma jël. way kii mu iñaan booy njaay mi naan ma forcé ko. bul forcé day laaj. yow gaañu dañ laa bëgg. c'est que Chimère bëggul teg te su ma forcé ko kan force ñu koy may.
kan Cheikh Sarr. Cheikh Sarr mi nga xam ne boo tuddee ñaareel sax mu daw. Cheikh moom bëggul ñaareel kenn du ko may. moom mu dafa fanaaye. waa Sim te ko engagé. waa Sim jëlal waay. waaw kay. Sim jëlal. fii daal ñun yaay sunu candidat. waaye am na ku ma ko ñaan de. mbaa ni ko ci kër. am na ko déedéet am na benn numéro ma message ne ma may ma ko de. te kaful. ah waay. man looloo ma jaaxal. nee na boo ko waatee boîte vocale ngay jot. ki ma ko ñaan ne ah. ay mbokkam buñ ko owee yedd ko ci saa si. mais dina am ñu ko bëgg nag. am ñoo xam ne loolu rek la ñuy xaar. problème bi ma ne suma borom kër dafa génne àdduna. ça fait 20 ans. 2002 la génne àdduna. bu ma waaw bu léegi nii 20 ans bu avant man ma bugguma kenn man bugguma kenn bu muy dund ak bu muy gaañu yëpp bugguma kenn bugguma ko. lan moo tax buggoo kenn. moom ma ko def parce que au début man bugguma mariage bi au début bugguma mariage bi su ma parents moo ma ci duggal xale la ay 12 ans 13 ans laa am. ñu forcé la may la jëkkër. ay 12 ans waaw ñu may ma jëkkër su en plus suma doomu bët la. moom te moo xam na ne sentir na ne man bugguma mariage bi. ok moom xam na ko. d'accord. kooku ñaata at ngeen sëy yéen ñaar. yooyu ñaata ay bu sëy man bu ma sëy ay xale la 11 ans 12 ans laa am bu ma sëyee vers 67 68 par là. waaw ma ne ñaata at ngeen sëy yéen ñaar ñaata at def ngeen ko mariage. ñaata at bu ñu nekkee ñun ñaar. waaw mariage bi. waaw. mën na 35 ans. d'accord léegi da ngeen a divorcé. déedéet moom dafa gaañu. dafa gaañu man mënuma divorcé ak moom. jamais du ma dem fenn du ma bëgg kenn moom wax na ma ko mu ne ma yow man rek mooy man nekk si jëkkër ci àdduna doo amat keneen. boobu loolu du am. loolu da ngeen doon xuloo mu la koy wax wala da ngeen a jékki-jékki noonu rek mu wax la ko. même si xuloo ni ñu dañu nekk ci jàmm duñu def ay ataay loolu mu wax ma loolu. d'accord léegi ginnaaw moom bi mu génnee àdduna yow da nga seetlu ne dafa am lu mu la def yow. waaw man bu may dund sax man sentir naa ne li ma mel nii du neen la am na dara daal am na dara parce que bugguma bugguma góor bugguma jigéen man tamit kenn buggum kenn du ma xool kenn buggul sax waxtaan ak man même si ñu waxtaan normal kenn buggul waxtaan ak man jamais. bu muy génne àdduna toog na aw mooy 6 ans suma xel dem ci mariage. toog nga 6 ans. toog nga 6 ans yoo xamante ne sa xel nekkul ci mariage. jamais 6 ans après bu fekkee am na ku ma wax mariage ma ne kii daal bugguma ko parce que nii la mel il faut ma sarsa ay excuse bu fekkee keneen ñëw na. bëgg naa keneen kii vraiment bëgg naa ko moom bu nekkee sérieux rek ay waxtaanam day gaañu. d'accord kon yow li tax bëggoo say doom bëggoo kenn koo bëgg rek day dee. day dee parce que am na léegi ñeenti góor am na ñuy dee dafa doon bëgg sëy ak man ñu waxtaan bi sérieux ñu gaañu génne àdduna. am na léegi ñeenti nit yoo xamante ne kenn bokku ci ak sa morom ñoom ñëpp dañ lay gis bëgg la ñëw ba dara desul dul takk. mais bu dëgëree rek dafay dee. kenn xamul keneen ki sax kenn xamul keneen ki yàlla xam na ko kenn xamul keneen ki mais bu fekkee man bugg naa ko rek vraiment suma xol bugg na kooku sentir naa ko suñu wax bu dëgëree rek 2 semaines 3 semaines day génn àdduna. d'accord loolu da nga jàpp ne maanaam sa jëkkër ji nga nekkaloon moom moo la ko def. waaw man loolu la jàpp. am ngeen ay doom am nañu ay doom macha allah am nañu ay doom. mais même bu mu dundee sax suma doom bi ci dundam suma doom moom rek la ñuy waxal du man suma doom bu moo jur moom rek ñuy waxal du wax ak man amul benn suma doom ku bëgg wax ak man. sa doom yi yëpp kenn du ci wax ak yow. ci dundam. waaw kenn ci dundam kenn
bi mu deewee instant bi nii sa doom yi ñu ngi wax ak yow. nee na mu ngi wax ak man wante dama dog ci sëriñ yi dama ñaantu aw ma tuuma dara yàlla xam na ne tey de suma alpha sumay doom aw ma tuuma dara doom parce que damay dog ci sëriñ yi am suma taaw band na ma 20 ans te léegi am na suma caat bi tamit léegi bientôt 19 ans gisuma yàlla xam na. sa caat bi nga jur bientôt 19 ans suma caat xaw ma fu mu nekk sax 92 la juddu. 92 la juddu. fan la juddoo Sénégal. non fii si France suma doom man si France la ñu juddoo. sa doom yëpp France lañ juddoo mais sa caat bi ba léegi gisoo ko. caat bi ça fait bientôt 19 ans gisuma ko suma taw bi gis naa ko yaa pas pare 6 mois mais ñaan bu ma lu ma amoon yëpp ma jox sëriñ si 20 ans après laa ko gis 20 ans après. même actuellement nii moom mi ngi continuer di la ñëw di la seet si mbala. waaw actuellement ni dafa continuer di ma téléphoner ñëwagul parce que sori nañu tuuti te am na léegi moom am na ay ñaari doom mais dina ma téléphoner doomam tamit dina ma téléphoner mais toog na 20 ans du ma ko gis bu fekkee ñëw na fu ma dëkk ay rakkam mu ngi fi bu xamee maa ngi foofu day def demi-tour yàlla xam na. bu fekkee sa yaay mu ngi fi day dem demi-tour kooku suma taaw la. kon léegi nag commencé nañu waxtaan dana ma téléphoné man dinaa ko téléphoné de temps en temps. ok mais toog naa 20 ans gisuma ko. ok mais fu mu nekk nii seen diggante neex na mais sa caat bi daal moom nga xamul fan la nekk. xaw ma suma caat bi fu mu nekk yàlla xam na moom tamit maa ngi continuer ba nga koy mujjee gis fan la nekkoon. bu ma ko mujjee gis ci man la nekkoon. ci yow la nekkoon. waaw dafa jékki sa waay rek dem. jikko rek dem. waxu la dara. dara jikko rek dem. temps en temps tous les 6 mois mu def message ay grand sœuram. mu def message ay grand sœuram bu defee message ay grand sœuram rek grand sœur bi ay xaritam la woon bu muy xaritam la woon mais bu ko defee message rek day bloqué kooku du ko mën a tontu. kon actuellement nii. waaw. fi mu nekk nii dëkkoo ak sa benn doom. dëkk mu am sama benn doom kenn. yow kese yow yaa dëkk. man kese. d'accord léegi da jàpp nga ne loolu yëpp sa jëkkër ji nga xamante ne nii sa doomu bàjjan la moom moo la ko def. waaw loolu laa yaakaar man. dafa am loolu. c'est pas vrai man moom loolu laa yaakaar. d'accord parce que ay dundam gis naa lu muy def ak xale yi. gis naa ko wante nag mënu ma dem des fois nag bu ma xool suma xool tàng bu ñu xulo dama koy wax mu ne ma dangay sonn rek wante yu amul beneen ci part. waaw est-ce que mën naa xam lan la doon jëflante ak ay doomam. jëflante parce que boobu ay doom yi ay xale lañu wante xam nga xale surtout doom bu jigéen normalement yaayam la war a jege. yaayam la war a waxtaan yaayam la war a ànd benn doom rek moom moo wax ak man mais moom bu ñu nekkee ci kër ga xam nga faran ci daal salon rek la ñu nekk ci salon rek la ñu nekk mais bu fekkee man maa ngi nekk ci salon bi ak doom bi ak xale yi xaw ma da ngay comprendre rek doom xam nga xuluf bi moo demee noonu bu ñu nekkee ci salle bi man ak moom ak xale yi parce que bu muy gaañu moom am ça fait 20 ans léegi boobu xale yi doom yi ay xale lañu bu ñu toogee doom yi ay ci moom lay wet ci sa xale dañ ma bandane ci salle bi dañu may bandane ci salle bi dem côté papa bi ñoom ñëpp sauf kenn ñu dem côté papa bi ñoom ñëpp. d'accord di toog. d'accord dafa am looy sentir sa yaram yaay booy. oui dafa am lu ma sentir sa yaram parce que xam naa ne léegi 20 ans. bu suma jëkkër génne àdduna léegi dinaa ko ñemee wax parce que xamoo ma bu fekkee kenn ki ma xam loolu du ma ko mus wax moo tax ma yéex faju parce que du ma am borom kër dafa am règlement man lu ma def man kenn pour ma sentir dara ci bànneex pour man ma koy defal suma bopp man maa koy defal suma bopp même léegi loolu deñ mënu ma ko def. léegi même booy def affaire boobu noonu doo yëg dara ci yow. dara
du ma ko yëg parce que suma awra dafa nelew carrément dafa delloo carrément dafa nelew mënuma ko def léegi jeex na takk bu jëkk bi duma koy def toujours presque toujours mais léegi dañu mënuma ko def yàlla xam na. parce que même boo ko defee doo ci yëg bànneex. léegi duma ko def sax parce que awma ay awra daanaka suma awra dafa delleew dafa nelew duma ko sentir sax duma ko def mënutuma ko def avant mun naa ko def dama koy def dëgg rek neex yàlla dama koy def parce que duma am borom kii kenn mënuma ko expliquer sax ci wolof wala yàlla xam na mais léegi mënuma ko def mënutuma ko def même léegi loolu dañ na carrément moo tax ma lijjate numéro Mame Toulaye tout ma téléphoné parce que damay déglu ko waxtaane ko dama koy déglu wante ma lijjate numéro ma ne Mame Toulaye jigéen la. d'accord yaay booy actuellement nii depuis ki nga xamante ne moom moo la mujjee bëgg ba génn àdduna boobaak léegi ñaata at la def. léegi def na ay 3 ans et demi. ok depuis 3 ans jéemoo bëgg keneen balaa muy. Sénégal laa nekkoon man dem naa Sénégal ma nekk foofu 3 ans boobu ay beneen mbir la mais nekk naa 3 ans Sénégal parce que dafa bàyyoon benn kër ci Caaroon kër boobu ay rakkam ak Soubana Ndiaye ñoo dëkkoon ci kër bi bu mu gaañoo nag ñoom bëgg nangu kër bi nangu la ko sax nangu na kër bi parce que moom dafa préparé avant moi dem na def ci sëriñ def na tout léegi nangu na kër 3 ans ma nekk naa Sénégal ma xeex pour nangu suma kër parce que man maa doon liggéey man nag moom boobu boo nag beneen mbir la voilà mais nekk naa 3 ans Sénégal à 4 mois ku ma mujjee bëgg foofu la ma bëggee mais 2 mois 1 mois après moins de 1 mois mu gaañ. ok kon léegi fu mu nekk nii yow bëggoo jël benn risque pour bëggante ak kenn. même si non kenn du ñëw sax kenn du ñëw parce que man pour kenn ñëw wax ma waxu sëy c'est rarement parce que 20 ans y a ñeenti personnes rek suñu wax moo sérieux ñeenti personnes ci biir 20 ans xam nga man kenn du ñëw sax. te ñeenti personnes yooyu yëpp dañoo faatu après. te kenn xamul sa morom. mais ma ne xam nga jigéen du dem di wuuti ay góor am noo munta mel doo dem wuuti ay góor mooy ñëw ci yow mu ne dama la bëgg takk. ñu waxtaan ak moom. bu ante munoo ñëw ci munoo dem ci sarsa ay góor. loolu du ñu ko def. d'accord voilà. léegi fu mu nekk nii yow lan nga bëgg. man li ma bëgg man li ma nekk ci man ci mu deñ bu fekkee am naa kenn fu mu jaamoo yàlla ma am kenn fu mu jaamoo yàlla loolu rek laa bëgg. loolu rek nga bëgg. loolu rek la bëgg a li nga xamante ne nii jàpp nga ne sa doomu bàjjen bi mooy ki nekkoon sa borom kër da ko def ci yow ku la ko mën dindil. exactement loolu lay sarse bu fekkee mun na nekk ku ma dimbali ngir yàlla ak yanant bi loolu dañ ci man bu fekkee am naa ku ma bëgg am naa ki ma bëgg man tamit mu jaamu ci yàlla loolu rek laa bëgg mu jaamu ci yàlla lu nekk ci man dañ. d'accord yaay booy sa kàddu bu mujj lan la sa dernier mot lan la. waaw suma dernier mot dama lay jërëjëfal rek. maa ngi lay merci beaucoup ak sa gentillesse chaque fois tu m'as appelé ou bien tu me demandes vocal maa ngi lay jërëjëfal ak sa. dis ça je parle pas bien wolof et même le français pas trop mais je me débrouille seulement je te remercie c'est un grand remerciement tu es très gentil en ton bras ouvert et ton grand cœur machallah. yàlla nga gudd fan doom yàlla nga gudd fan voilà loolu rek mooy suma kaddu bu mujj dama bëgg nag ki ma dimbali ngir yàlla parce que yàgg na lu ma doon def mënutuma ko def vraiment dañ na carrément d'accord affaire kii bi loolu beneen mbir la d'accord cadre critique la de. waaw critique la. merci yaay mais. bàyyi ñu am 68 ans. waaw ma xam nga Aliou Wade dama dëgg xombal. sama frère la. sa frère la. Magu Anta rakkam mi ngi sëy sunu kër. mu ni
même am na 68 ans dañu bàyyi ñu am 68. Aliou Wade pourtant mën na la ko may dafa dañu may ko lépp. dañoo am ay jinne dañoo am lii ma ne. comme mën ngeen jat lu ne. war ngeen mën a sulli liggéey wala def boo xam ni mu ngi ci maire bi. Mantulaay ku lay def def la grand ngañ fekk mere naa la. Mantulaay. Cubb ku leen def la. moom loolu la wax. non waaw moom loolu la wax. loolu la jàpp quoi. waaye moom nee na tàmm la di fooy boppam. waaw nee na lépp dem na. loxoom ci awraam. après décès borom kër bi. ah. après décès borom kër bi. waaw loolu lay def. di ko fooyee mais ci fo bi ci loxoom mu ngi ci yëg bànneex. waaw. kon mu yëg bànneex kon li mu ni du yëg musta yëg bànneex jëfum dind na ko loxo baa ngi koy jox bànneex fu la baaraam mën a joxe bànneex nag sa kaw lu dul baaraam benn bi ci des ci ni muy fowee day fo ci kanamam ba yëg na ni mi ngi amatul ñam waaw kanam gi amatul ñam loolu it nag lëf la bu doy. day na waa daal mën naa wax mais Alaaji lan moo ñu maanaam tegal ne moom ndaw si li mu wax ne borom kër da ko defam du moom parce que avant décès borom kër bi moom seetlu na te xamaloon na ko ne doo bëgg kenn man rek nga yem. moom te yow tamit da koy wax doo bëgg kenn te yow doo dem fenn maanaam doo bouger. borom kër gi njëkk ko faatu. man maa dul dëggal tuuma yu ñu teg ci kaw ku ne ci biir suuf. waaw ndaw looy dëgg la. waaw ndax moom nekku fi ba mën a lay. ay li nga tuba daal mooy man bu ma koy digal tey maire. li ma lay xelal mooy génnal sa xel ci am jëkkër. ku lekk lu ëpp dese tuuti. juróom benn fukki at ak juróom-ñett boo ko bëggee boo ko bañee jege nga dee. donte ku xëy jege nga dee ndax xamoo ci ñaata at la yàlla programme sa life. mais ki dund juróom benn fukki at ak juróom-ñett moo gën a jige dee. bàyyil sa loxo yi ngay jëfandikoo ci awra baaxul. bàyyil di xayma tolluwaayu awra bay wax ni jeex naam jeexul yaay booy muñ ko. del def méditation tey jaamu yàlla li des ci dund gi wuyul bànneexu àdduna bi ba ngay fekkee ka dàq fop bu la yàlla jéggalee. te dëgg loxo di la jox bànneex te la ci des mënu la koo jox. la gisul da koo gisul bëgg na beneen amul la gën a laaj da koo gisul di. xam nga loolu besoin mais xam nga loolu besoin naturel la. waaye gis nga du yomb. xam nga besoin naturel loolooy problème bi nag ku ñëw bëgg a def farata faatu maam da ngay dund. waaw waaye moom bu la xolam commencé bëgg nga dee nga taaju. waaw loolooy problème bi nag mais xam nga besoin naturel la même booy dem bay sàngoo suuf tamit xel maa nga ca besoin naturel la luy ñëw la tout le temps. na jaamu ji xam nga. mais ay ñaan comme yooyu peut-être mën na ko def mais ba 68 ans da koy soxla ba 70 ans da koy soxla am na ñoo xam ne ba âge boobu tamit dañuy soxla di séq donc moom peut-être bu li mu bëgg. âge bi mu am day. xëy na dafa dajeegul ak jëkkëram. âge bi mu am de ñaari ñi ko am sax nag bànneex dootu leen soxal. ñenn ñi. waaw daanaka 68 ans. alaaji dama seeti imaamu quartier ba xam nga moo tax moom mu soxal ko. waaw histoire am la. forcé. vécu bi la. mariage forcé bi la. âge bi ñu ko mayee la. forcé bi ñu ko dugal ci mariage bi la te bëggul. alaaji da nga gis nga fi bi jëkkër ji faatoo moom day jàpp ne ci lay doogu judduwaat nekk ci àddina. boobu la juum nag. waaw léegi nag dëgg la yow da ngay jàpp ne dafa juum. mais moom dafa jàpp ne du juum. parce que 68 ans bi wala 65 ans bi yow yaa koy yëg moom du ko yëg. vu que li ëpp solo ci àddunaam ci ay aneem. amour intense boobu. amul dundul mbëggeel. li muy dàq du ko jàpp. Mantulaay. yow yaa ko xam. nit juddu na ba faatu loolu yow yaa ko xam. te xamu ko te amul doom. te bànneexu dooma dàq fopp bànneexu sëy. c'est vrai. nit juddu na ba faatu te amul doom nekk ci ba mu sëy. dëgg la. nit juddu na nekk góor tol nu ko neex te du góor. du yëg boppam. du yëg boppam. ba faatu ci. ba faatu ci. nit juddu na loolu tam am na ci ak ndóol ba dee. am na du xam. nit juddu na du dox mukk ci àdduna. nit juddu na du gis mukk ci àdduna ba dee. dëgg la. nit juddu na
wallahi Mantoulaye dama toog ak koo xam wallaay yaa ngi koy wax ay dëgg. koo xam ne mag na ma fukki at Mantoulaye. gis nga loo am rek am na de. xoolal ci ko amul. Mantoulaye toog naa koo xam ne mag na ma ëpp na fukki at. ñu toog sama kër ñu toog nii di waxtaan dinaa ataaya waxtaan bi neex yàlla xam ne kenn jubluwu ci say kàddu dara mais ci waxtaanam mu ni ma man de musuma am 200 millions yu ma moomoon sama bopp. ci dundam musta téye 200 millions yu bokk benn buum yoo xam ne moom moo ko moom. gis nga. wallaahi te waajee nga ñetti jabar ñett mi ngi ñett di leen dundal di leen woddu dëkk ak ñoom. te musta téye 200 000. yu daje. kooku boo ko nee ci àdduna yow sa dund yëpp doo ci mos a téye 1 million. am na ñoo xam ne maam ñoo la mag fop buñ juddoo ba léegi mosuñoo dajale 500 000 yu ñu moom. te ñu ngi dund gu neex. yow yaay booy dem nga Europe. kenn daaxula noos. yow mère yow dem nga Europe yow. dégg nga fa ay at. yàlla may na la ay doom yu nekk ay waxambaane est-ce que amul doom yu boobu kër. si doom yi mag la. waaw mais li muy caat bi nee na caat bi 92 la judd. li muy doon ci bànneexu sëy. yow bànneexu dooma dàq bànneexu sëy. elle a vécu nag. yaay booy tuddal yàlla nag. bu ma lay conseillé mooy tuddal yàlla dem jaamu yàlla mag du fo caaxaan baaxul de. billahi ku la jéem a trouver solution mu ngi lay nax. génneel sa xel mi ci solution ni musuma yëg bànneexu sëy am nga ay doom ka yëg nga bànneexu sëy. yaay booy loolu ay caaxaan la dootoo ko yëg ci àdduna de. ndox mi toq nga koy fàtt muy sabab ci yow neexu sëy am na at moo fa eggee ndox ma day jeex. wuy ma. bis bu yëgatee bànneex daa dee. te bu ko yëg di am cardiaque danaan jàdd. yaay booy loolu ab beneen affaire la comme yëgoo ko woon bul ko yëg de. comme yëgoo ko woon ba 68 ans moom bul ko yëgati. laa ilaha illallah. loolu xam naa peut-être moom li gën a tax mu ñëw sax dafa bëgg bàyyi ni muy fawee ci boppam. loolu doom. waaw dañ koy yëg ci at ma. waaw dafa laaj kantan de. mbaa nga tàmm ko ba am 70 ans 80. waaye de ba am 70 te yëgoo ko woon. nit nit dee na ci. nit crise cardiaque na ci. Baye Thioub 15 ans la. waagaan mi ngi wax dëkk na yëngal quartier Joola dafa réer depuis 20 jours. yaayam Fatou Thiam papam Serigne Thioub 77 486 66 27 ci weer ko fi nekk. waagaan seen maa ngi lay nuyu bu baax sama xarit bi. ay la ci ñoom ay liggéey wax naa dëgg kat. baale.